Ada Fass ak noonu Ada ay noonu si oto bi mooy dawal de Ada ay dawal noonu Ada ay dawal de Ada mooy dawal Ada ay dawal Jal Diop Sangomar Ada mooy dawal ah nga war a bëri tey di dawal mooy dawal noonu nga war a bëri di dawal ah jël Jal Diop lu arrière Allahu akbar ah la Jal Diop fan fanaan looloo jaaxal ñëpp lii moo jaaxal ñëpp jaaxal ñëpp waaye lu mu si mais Mara bi Jal Diop moom génn Sangomar talal loxo bi Jal Diop kanam dal na de Sangomar mais Ada bu soulagé wu Sangomar xaw mu jege si nag mais gis nga kanam bi mi nga am forme si wax ak Mara bi Mara bi mooy kan Trois jours nelaw loolu sëñ daa koy ñaan daa ngi ñaan Kobe oh Kobe oh sëñ baa ngi ñaan ñëpp a ngi nangu ñaan waaw Sangomar Kobe ngay seet di xool gaay zéro pression la gis Ada sëñ baa ngi génn ah sëñ Abdoulaye Diouf la sëñ Abdoulaye Diouf la waaw laa ilaaha illallaah Dakar ngi noonu génn seet Jal Diop Sangomar noonu génn seet muy dem nga ñëw bàyyi fee waaw Abdoulaye Diouf borom kan bi wàcc na de tey lambu ada dugg na dafa mel ni lay àndal gileem bi lañ jëm dama ne sëriñ bi bu dul sërif lan la sëriñ bi bu dul sërif lan la Abdoulaye Diouf borom gileem bi laa ilaaha Ada ngi noonu di dem ci gileem bi eh bro pusal waay sërif baa ngi noonu si gileem ma ngay wax ak gileem bi la ilaha illallah allahu akbar may gaay dañu may waay tey lambu ah teg mais mi ngi koy raay bant bi ne ni gileem bi lay raay bant bi Jal Diop seul mais mi ngi wax ak gileem mi ngi wax ak gileem yi musuma koo gis am sërif bi wax ak gileem wuri wuri jam ni ada jege war ada jege na gileem bi naan na di def nii Anda sa gaal amul paas
Nakayeme. Coi l'église Ndiago hả? Coi l'église. Ndiago nee na damay nekk Sunday.